أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam tabarakallahu fas yéene continuer ak yéen ñaareelu xaaju waxtaanu jikko bi nga xam ne moo di dëggu. tabarakallahu mu mel ni téeméeri jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku ci am benn dugal janna, wala ñetti téeméeri jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku ci am benn dugal janna. ñu waxoon leen ne Seydina Aboubacar waxoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax téeméer yooyu am naa ci benn, mu ne ko kulluha fiika ya aba bakrin, ñetti téeméeri jikko yëpp incarné nga ko, ñetti téeméeri jikko yëpp lamboo nga ko, kon kenn du Abu Bakrin. moo tax mu mën a gën Seydina Omar, mën a gën Seydina Ousmane, mën a gën Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajmain. mu mel ni jikko yooyu nag ñu tànnoon ci dëggu, ñu waxtaanoon ci xaaj bu njëkk bi, war a yeggale xaaju ñaareel bi. mu mel ni dëggu mooy taarub jullit, wante itam dëggu moo jiitu ci bépp yonent bu yàlla mësa yónni. lañ lay njëkk a nawe mooy dëggu. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara ñu ko daan woowee ku dëggu ki, te moo di al aminu. waaw, as-sadiqul amin. moo tax Seydina Abu Bakrin itam bu ñu waxee ne yonent bi wax na ko ne ko ñetti téeméeri jikko yëpp incarné nga ko, waaw neex naa dégg, ndax danga naan Abu Bakrin as-Siddiq. waaw, moo dëggu woon bay dëggal yonent bi ci xabaar bu mu ko mën a andil. moo tax yonent dëgg ak dëggu leen koy xàmmee. waaw, ndax ab yonent du fen mukk. niki noonu wëlu yàlla, te mooy koo xam ne yegg na ci ngëm yàlla fu ko yàlla tafe ci boppam xaritoog moom, kooku itam garaat bay tax yàlla taf ko ci boppam ba ci njëkk mooy dëggu. waaw, moo tax boo dee ñaan ci fatiha ne bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin, waaw, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga xam ne tagg nga yàlla, bàkk nga ko. boobu yàlla yoroon xol, ñu ne xol ba sedd na, yàlla ne la ñaanal, nga ne ko ihdina siraatal mustaqim. waaw waaw, yàlla nga ma jubal ci sa yoon wu jub wa. waaw, wan yoon. waaw, siraatal ladina an'amta alayhim min annabiyina, mooy garaatu nubuwa daal di taxaw. wa siddiqina, garaatu siddiqiya daal di taxaw. kon waliyu
bu yàlla taf ci boppam rek tabarakallahu danga dëggu ba àgg ci garaatu siddiqiya. garaatu siddiqiya nag yonent yi ak awliyaaw yépp ci yem tabarakallahu dangay dëggu ba yegg ca rek. garaatu nubuwa nag yàlla tànnal boppam mu di ak jagle. mu mel ni dëggu mooy yóbbu nit ki ba mu bokk ci shuhadaa yi, ndax ku dëgguwul mënoo nekk martyr. waaw ku dëgguwul mën loo jihatal yàlla, ku dëgguwul mënoo nekk ku yiw. waaw moo tax nabiyiina ak jagle la, waaye siddiqiina nag jikko la. waaw jikko jooju moo lay yóbbu ci nga xeexal yàlla ba nekk martyr, nekk shahid. jikko dëggu moo lay yóbbu ci nga yiw ba bokk ci saalixiin yi. waaw moo tax ab yonent du fen, waliyu yàlla du fen. mag ñi dañu wax sax ne buur nee na fen mooy tax mu suufe ci bëtu ñamu yilif. buñ ne le président de la république tabarakallahu kàddoom dëgëratul mooy nguuram dëgëratul. waaw buur du foye kàddoom, waawam waaw la, déetam déet la. waaw moo tax buur bu dëgguwul personnalité am wàññeeku. àttekat ba ca tribunal ba bu dëgguwul personnalité am daal di wàcc. waaw moo tax ñii dañoo bëgg ci ñoom ak dëggu. waaw niñ ko bëggee ci yonent bëgg ko ci nitu yàlla, noonu leen ko bëggee ci buur, noonu leen ko bëggee ci àttekat bi, noonu leen ko bëggee ci journaliste bi kii tas xabaar. waaw su dëgguwul rek dafay dugg ci mbóosóor, mu di xawlu zuur. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seydina Aboubacar ne ko, Aboubacar moo nettali xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xanaa du ngeen ñëw ma wax leen bakkaar yi gën a rëy. tabarakallahu mu ne bank leen seen baaraam. bakkaar yi gën a rëy bokk na ca tabarakallahu dënge sa ñaari waajur. ku toroxal sa ñaari waajur def nga bakkaar bu rëy. waaw ku lor sa ñaari waajur def nga bakkaar bu rëy. kuy doyadal sa ñaari waajur def nga bakkaar bu rëy. kenn du dënge waajur, bakkaar bu rëy la. ba ca topp moo di bokkaale ak yàlla, ashirku billah, mu di al ishraak. ci bakkaar yi gën a rëy ci la bokk. ba leen ñetteel mooy qawlu zuur, mooy sosal nit ki, waxal ko loo xam ne du dëgg. tabarakallahu moo xam journaliste ba la, moo xam àttekat ba ca tribunal la. waaw chargé dossier nit ki ngir bëgg ko dugal kaso, ba xëy tiiñal ko, ñu tëj ko ci kaso bi, te lépp dugg ci xawlu zuur. ay wax yu ñu sos, ay dossier yoo xamante ni dara du ci dëgg, lépp fen la. journaliste yoo xam ne ñu ngi ci plateau yi, tabarakallahu chroniqueur yoo xam ne ñu ngi ci plateau yi, seen nekkin yépp mooy xas gor ñi, tuumaal leen ba dugal leen kaso. dafay dellu ci xawlu zuur. kon attekat bi dafa war a dëggu ci kàddoom, journaliste bi dafa war a dëggu ci kàddoom. mu ngoog. ba tax na kon dëggu ni ñu ko bëggee ci ab yonent, bëggu ko ci waliyu, bëggu ko ci borom xam-xam, noonu leen ko bëggee ci buuru dëkk bi, noonu leen ko bëggee
ci juge bi atte noonu leen ko bëggee ci journaliste bi toxal xabaar noonu leen ko bëggee itam ci commerçant bi nga xam ne mooy jaay ndax commerçant itam wax dëgg yàlla bu dëggoo rek nitu safara la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu nee na attajiru alsaduqu al amin maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada. commerçant bu dëggu garaatu maanaam bu ëllëgee danañ ko yéegal ca yonent ya, daañu ko yéegal ca siddiqin ya, daañu ko yéegal ci shuhadaaw ya. tabarakallahu waaw commerçant bu dëggu, commerçant bu dul fen waaw ndax commerçant tabarakallahu mu mel ni soo gisee ñu bëgg dëggu ci commerce, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn jëm ca jàkka ja ànd ak Rifaatu bnu Rafi. bi mu ñëwee ba ci marché bi romb commerçant yaa ngay jaay, mu ne leen yaa ma'shara tujjaar inna tujjaara yub'athuuna yawma alqiyaama fujjaara illa man ittaqa wa barra wa sadaq rawahu Tirmidi. jële neen ci Rifaatu bnu Rafi mu wax ne àndoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm ca jàkka ja. ba mu ñëwee ba ca marché ba nee na taxaw na wax ak commerçant yi ne leen yaa ma'shara tujjaar yi, yéen commerçant yi. ñoom ñëpp ñu daw taxaw ci kanamam di ko déglu. mu ne inna tujjaara yub'athuuna yawma alqiyaama fujjaara, na ngeen xam ne commerçant yi daañu dekki yawmal xiyaam di ay saay-saay, te ku ne xam ne ne ëllëg saay-saay safara lay dugg. mu mel ni commerçant yëpp jaaxle nanu ne kon xanaa commerce baaxatul, kon dafa xaram. yonent bi ne déedéet, illa man ittaqa, lu dul commerçant ba ragal yàlla, wa barra, te mu baax ci commerçant bañ caa soxor. am na ñoo xam ne dañoo soxor ci prix, am na ñoo xam ne dañoo soxor ci marchandise. léeg-léeg ñu denc marchandise pour bu manqué ñu yokk prix ba, léeg-léeg ñu soxor ci prix, dañuy aj waaye duñu wàññi mukk. tabarakallahu. waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne wax dëgg yàlla waaw day sóoraale ne jamono neexul muy wàññi prix yi, tabarakallahu, pour bañ a sonal nit ñi. wa sadaqate mu dëggu ci commerce am, du ca publicité. xam nga publicité li tax mu xaraam mooy dañuy tagg marchandise bi jox ko daraja ju mu amul, jox ko qualité bu mu amul, looloo tax mu xaraam. waaye bu fekkoon marchandise bi ñuy publicité dañoo wax la cay lor ak la cay jariñ, bu boobaa publicité aayul. waaye ku ne xam na ni bouillon yi ñuy publicité bu ñu waxoon dégâts yi muy def ci feebar yu bon yu muy def ci nit ñi, ak rey gu muy rey at mu ne, la muy rey ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. at mu ne ñi muy jural tension ci seen yaram kenn xamul nu mu toll. at mu ne ña muy jural AVC kenn xamul nu mu toll. su fekkoon ne kii publicité loola dana ko ci dugal, ñu ne kon kooku dëggu na. tabarakallah. buñ la waxoon li nekk ci Coca-Cola ci suukar doo ko jënd. waaw te bis bu ne ñu publicité Coca-Cola. kon néew na ci commerçant yi ñett yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd: ragal yàlla ci sa commerce ba doo ca fen, doo ca lor; baax ci sa commerce ba doo ca xool bénéfice rek, xool ci say intérêt. léeg-léeg nga gis ne jamono dafa naqari,
boo daan am 20 ci bénéfice nga ne naa ko wàññi léegi di am 2 dërëm ndax jamono neexul, néew nañu koy def ci seen commerce. tabarakallahu. léeg-léeg sax baax ci commerce yóbbu la ci nga wanteer xam ne nit ñi dañoo toll ci ay xat-xat ak i jafe-jafe. dëggu ci sa commerce mooy bañ caa giñ, bañ caa def njuuj njaaj, ak itam tabarakallahu wax waxeet. waaw wax waxeet tabarakallahu. la sëñ Abdou waxoon ba sëñ Babacar Si waxaale terrain ba ñu d'accord ci prix mu war a fay, wax ko sëñ Abdou ne ko waa ji de lim la jaayee terrain bi day daf la nax. mu ne ko waaw tabarakallahu bay wéy na mbuus, ndax wax naa ko waaw ba noppi. tabarakallahu. léeg-léeg mu dal kiy jaay, léeg-léeg mu dal kiy jënd, ngeen wax ba d'accord, fay rek des ci, nga bëgg caa génn. léeg-léeg itam commerçant bi di la jaay, ngeen d'accord ci prix ba nga ñëw war a fay si, ndeke am na keneen ku ko fay lu ëpp li nga fay, nga gis mu bëgg a génn ca njaay ma. loolu bari na ci commerçant yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne commerçant yi yëpp daañu leen dekkal yawmal xiyaam ñu di ay kàccoor yu war a dugg safara. lu dul ña ragaloon yàlla doo ngay mucc, lu dul ña baaxoon ci seen commerce ba rek kay mucc, lu dul ña dëggu ca seen commerce ba rek kay mucc. ñu dul ñooñu safara la nu jëm. tabarakallahu. kon nag ki nga xam ne ñetti jikko yi am na ko ci commerce am, kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu dekkee dañuy yéegal maqaamaam ca yonante yaak siddiqin yaak shuhadaaw yi. attajiru sadduq maa annabiyina wa siddiqina wa shuhada. kon dëggoo ngoog dañ ko bëgg ci commerce. moo tax commerçant warul njar. waaw waroo njar itam ci sa commerce. mu mel ni am na jigéen ju ñu wax Ummu Amaara bintu Sufyaan. jigéen ju baax la woon. moo di maamu Omar ibn Abdul Aziz. dégg nga Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu. maamam bii di Ummu Amaara dund naag Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, ñoo bokkoon jamono. Seydina Omar commerçant yi daal di tawat njar gi ñuy njar soow di ko jaay ca jamono boobule. commerçant yi dañ daan njar soow mi di ko jaay. xam nga soow boo jëlee buy tabarakallahu njare ko soow ma mën naa bari tabarakallahu te du yolom. waaw mën na nekk soow ma fat. léeg-léeg commerçant yi ñiy jaay soow dañ koy faral di def. moo tax njar soow ak njar leneen a yem. marchandise bi bàyyi ko ci qualité tabarakallahu bi ko yàlla jox, wante nag dugal ca loo xam ne bokku ca pour nax ki ngay jaay, tabarakallahu baaxul. Seydina Omar daal di yeble nag ci marché yépp ne bu kenn njarati soow, ku ko def yoon dana dal ci sa kaw. Ummu Ammaara bintu Sufyaan yaayam amoon na benn nag wu jigéen ci këram, daan ko rat bis bu ne ñuy jaayi soow ma ca marché ba. Ummu Ammaara moo ko daan jaay. yaayam ne ko Ummu Ammaara, mu ne ko labbayk, mu ne ko soow day tey liñ ci am bariwul, kon nag njaral soow mi ngir ñu mën cee am lu sakkan lu ñu dépensoo tey. mu ne ko yaay, Omar ibn al-Khattab
dafay tere ñu njar soow yi. mu ne ko doom bu ma sonnal. Omar ibnul Xataab gisuñu. mu ne ko yaay suñu Omar ibnul Xataab gisul itam yàlla mi bind Omar ibnul Xataab mu ngi ñuy gis. ndeke boobu Seydina Omar ibnul Xataab yàlla da ko yemale ci mbir mi. mu doon romb ca buntu kër ga faf dégg seen kaddu yàlla yemale ko ci. mu dégg li xale bi tontu yaay ji muy kaddu yu rafet, muy kaddu jullit piir, muy kaddu ko ragal yàlla. mu dellu ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dégg nga illa man ittaqa wa barra wa sadaq. ñetti jikko yi yépp mu ngi ci ndaw si, ragal na yàlla ba wax na ne bu ñu Omar gisul itam yàlla gis nañu. tabarakallahu. te ragal yàlla googu muy indi mu baax ci commerce gi, muy indi itam mu dëggu ca. Seydina Omar daal di xàmmee kër googu, mel ni da ko wutal sax tabarakallahu màndarga. ba mu demee këram mu yebal kenn ci bëkk néegam yi ne ko demal ci kër googu lee nga laajal ma ndaw su jigéen safa ne ndax mu ngi ci buumu sëy wala déet. bi bëkk néeg bi ñëwee laaj, ñu xamal ko ne ko ndaw si nekkul ci buumu sëy. Seydina Omar daal di dajale ay doomam yu góor ne leen gis naa jigéen joo xam ne su ma dellu woon di ndaw danaa ko jël soxna, ndax ku baax la, ku ragal yàlla la. su ma sañoon kenn ci yéen jël ko soxna. am doomam ju ñuy wax Aasim, moom Umar ibnul Xataab radiallahu taala anhu ne ko bàyyi man de dencaguma, soo ma ko mayee danaa ko jël. mu may ko tabarakallahu xale bu jigéen boobu di Ummu Ammaara. tabarakallahu yàlla may leen benn doom ju jigéen ju ñoo wax Layla bintu Aasim. Layla bintu Aasim moomu nag tabarakallahu am buur bu ko takk bu ñuy wax Abdul Aziz dégg nga ibnu Marwan ibnu Hakam moo ko takk. ba mu ko takkee nag mu daal di cay am doom ju baax ju ñuy wax Umar ibnu Abdul Aziz. mu mel ni kon Umar ibnu Abdul Aziz ni ko histoire xamee ci mbaax, ni ko histoire xamee ci maandu, ni ko histoire xamee ci yërmande, ni ko histoire xamee ci ragal yàlla. jigéen ju baax ji rekk mën a nekk maamam mu di Ummu Amara. ka waxoon yaay ja ne ko Omar ibnul Xataab dafay tere ñu njar soow yi. mu mel ni yaay ja daf ko wax ne ko Omar nit la, mu nga këram gisuñu. mu ne ko yaay bu ñu Omar gisul itam yàlla mi bindu Omar binduñu. tere ku njar soow yàlla moomu mu ngi ñuy gis. kon tabarakallahu yéen ndaw ñi liñ leen di digal mooy su ngeen dee wut soxna na ngeen wut jigéen ju dëggu, ndax ndaw si de ku dëggu la. na ngeen wut ko ragal yàlla, ndax ndaw si ko ragal yàlla la. tabarakallahu mu mel ni itam boo dee doom am wayjur wu baaxee ne Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, su la yabalee ci kër ne la demal jël fa jabar, nang fa jël jabar, ndax wayjur du digal doomam lu koy lor. mu mel ni kon ñaar ñu baax daje nanu, muy Aasim mi Umar ibn al-Khattab jur ak Ummu Amara ma doon waar yaay ji ne ko suñu Omar gisul itam yàlla mi bind Omar mu ngi ñuy gis. yàlla may leen doom ju taarix xam, histoire xam ko, mu gën a maandu ci ñi ngànkoon empire umawit bi te mooy ad dawlal umawiya,
mu nekkoon juróom-ñetteelu buur moom Umar ibn Abdul Aziz ci dawlatul umawiya ba sax daan nañu wax ne gannaaw yonent bi ñeenti saxaaba yi gën bu fekkoon am na ku leen juróomeel mooy Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz moomu tabarakallahu jigéen ju baax ji ko meññ moo di Ummu Ammaara bintu Sufyaan. kon dëggoo ngoog du la xañ wërsëg tabarakallahu mukk ni ki noonu itam nga xam ne fen du la may wërsëg. bu la dëgg dul xañ wërsëg fen du la may wërsëg. waaw tabarakallahu mu mel ni dëggu du la xañ mukk wërsëg. waaw xanaa kay dafay yokk sa wërsëg waaye du la ko xañ. nga xam ne itam fen mënu laa may wërsëg. fen kay lañuy jàpp mooy mën na laa xañ wërsëg. kon nag na nga dëggu ci lépp tabarakallahu. ndax am na ñoo xam ne foog nanu ne situation dana am nu mu demee ñu wax dëgg lañ leen waroon a jox duñ leen ko jox. déedéet wax dëgg ak dëggu mënu la xañ mukk wërsëg. am na ñoo xam ne daañu toll ci situation dañuy foog ne bu ñu fenee dana tax la ñuy wut ñu am ko. déedéet fen mënu laa jox lu la yàlla joxul. qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana. yàlla nee na yonent bi waxal ne li yàlla bind ci ñun rekk moom lanu mën a am moo ñu mën a dal. wante wax dëgg wala fen wàññiwul dara ci dogalu yàlla, yokkul dara itam ci dogalu yàlla. kon fen taxul nga dee, taxul itam sa diggu dee jege. tabarakallahu. mu mel ni kon dañu wax ne sax jihaad dëgg ba ca gën yonent bi nee na mooy kàddu dëgg nga ñeme ko wax ci kanamu buur bu saay-saay boo xam ne mën na laa tëj wala mu rey la. afdalul jihaadi kalimatu xaqin inda sultaanin jaa'ir. moo tax tabarakallahu ñuy bëgg jullit di sàmm kàddoom, te boo dëgguwul doo mën a sàmm sa kàddu. tabarakallahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dëggu woon ba dëggu sax ca nam daan kafe. waaw daan na kaf yu woyof, waaye da ko daan teg ci dëgg, ndax ab yonent du fen. mas na wax benn màggat di kaf ak moom ne ko al ajuuzu la tadxulul janna, màggat du dugg aljanna. ba màggat ma jaaxle di jooy, mu ne ko déedéet, dama la bëgg a xamal rek ne boo demee ba nar a dugg aljanna yàlla daf lay dellawaat nga di ndaw, waaye sa melukaanu màggat wi yàlla du la ca dugal aljanna mukk. kon tabarakallahu yàlla bu ko defee mel na ni dafay wàññi say xéewal, ndax màggat bari na lu mënul. kon da lay delloo ba nga di ndaw, nga mën a lekk bu baax, mën a naan bu baax, mën a solu, sawar, am kàttan ci lépp, mu soog laa dugal aljanna. kon nag ku dee ci màggat soo naree dugg aljanna, soo dekkee da ngay dekki ci ndaw. moo tax ñu ne yow mi nga xam ne sax da ngay foog xale bi ne ko soo defee nangam de danaa la may nangam, lan ko dikk doonte ci kaf nga ko diggee na nga fexe ba def ko, ndax yàlla dana bind fen wu mag ak fen wu ndaw.
mu mel ni kon dëgg dañu ko bëgg ci kilifa dafa war a dëggu ci lépp. moo tax ñu ne sëriñ buur la feek fenul, bu fenee rek tabarakallahu nit ñi commencé di ko weddi. waaw sëriñ bu bëggee ay taalibeem di yokk dafa war a dëggu, waaye bu dee fen léegi ay taalibeem di wàññeeku ba jeex. moo tax ñu ne am réew nee na buñ ko tabaxee ci dëgg, nee na loolooy waral képp ku ñu fay fal nga di buur tabarakallahu, nee na ku dëggu ngay nekk. tabarakallahu, moo tax ñàkk dëggu dafay màbbum réew. ñàkk dëggu dafay fekk réew mu tedd, réew mu yëkkati ko mu màbb ko ba kenn dootul nawati réew moomule. dafay jur ak xeebeel, dafay jur ak yàq, dafay jur itam ak noone tabarakallahu. waaye boo dëggoo tabarakallahu jiiteem réew ma dañu koy naw, dañuy naw seeni nit, dañuy naw itam citoyen ya fa jóge ak fu ñu mën a dem dañ leen di naw ndax dëggu ga ñu xam ci réew ma. te itam dafay waral réew ma nekk réew mu jag mu defaru. ñi ca dëkki réew ma dañuy soppante tabarakallahu, te itam dañuy nekk itam ñoo xam ne duñu soxorante, duñu añaanante tabarakallahu, te itam duñu nekk ay nafiq, ndax ñàkk dëggu daf lay yóbbu ci nafiq, daf lay yóbbu ci yàq der, daf lay yóbbu ci jëwante, di yóbbu tabarakallahu nit ña ci ñu nekk ay rambaaj. te rambaaj réew mu bari xol ya féewaloo. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne dabba ilaykum daa'ul umami qablakum alxasadu walbaghda. alxasadu walbaghda. moo tax ñaar ñi nga xamante ni dañoo séq société, suñu bëggee société ba jëm kanam barkeel tabarakallahu, dañuy fexe ba bañ a warante. ndax ñaar ñu ànd di liggéey, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, yàlla wax na ci xadisul qudsi yi ne ana thalithu sharikayni maa lam yaxun ahaduhuma saaxiba. man maa ñetteel ñaar ñële ànd pour liggéey feek kenn ci ñoom warul moroomam. kon su ngeen ubbee bitig di liggéey, wala ngeen bokk tool mu di société, wala ngeen bokk ab société bu mucc tabarakallahu, feek kenn warul rek yàlla dana dugal loxoom ca biir ànd ci ak yéen ba société ba dana jag, ba société ba itam tabarakallahu dana barkeel. waaw kon nag ñaar ñu wëllërante ànd yàlla leen ñetteel feek warante wuñu tabarakallahu. ba tax na dëggu dafa baax ci lépp. waaw yéen ñu ubbi société, su ngeen bëggee société bi di dox barkeel, na ngeen fexe ba dëggu gi nag mooy kenn bañ a war tabarakallahu, lépp rek ngeen teg ko ci jubal ak jubbanti. waaw te jubal jubbanti base bi mooy dëggu.
tabarakallahu dëggu moo tax ba ci wàllu diine soo dee woote ak cëriñ te nax nit ñi moo tax waaye dëgguwul ci yow yàgg-yàgg rek Cheikhuna Tijaani radiallahu taala anhu nee na ci alku rek ngay mujj nee na ndax doo dee ci liimaan lu ko waral ñàkk dëggu ga yaa ngi woote loo xamante ni du sa cër moo tax Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu daan moytandikuloo taalibe yi ñuy woote maqaama bu ñu yeggul rawatina ñuy woote ak sëriñ di sëriñ lu moo tax tabarakallahu dëggu moom ci lépp rek xataa ci métier waaw tabarakallahu métier boo ko dee togg na ñor métier boo ko dee togg na ñor waaw waaye di jàng tailleur tabarakallahu tailleur bi mokkagul nga yàkkamti daal di wut sa atelier beru di jàng maçon mokkagul tabarakallahu nga commencé beru nekk mécanicien di jàng mokkagul nga daal di beru tabarakallahu di tricher tabarakallahu ba xëy doonu médecin te diplôme yi nga am yëpp ci tricherie nga ko amee koo opéré mën nga koo rey koo faj mën nga koo rey bu dee ne maçon bi la tabarakallahu kër gu mu tabax wóorul te dëkk ndax amaana tabarakallahu li ñuy wax bâtiment yu bare ngi daanu ay nit di ca dee tabarakallahu ñàkk dëggu ca saytu métier ba mën ko na nga ko war a mëne léeg-léeg dana ko waral ñaata plafond ngay gis ñu jékki-jékki rek daanu def ay dégâts wala kër gu daanu tabarakallahu def ay dégâts lu ko waral mooy maçon yu dëgguwul erreur yi nga xam ne léeg-léeg yenn médecins yi danañu koy def lu ko waral ñàkk dëggu tabarakallahu nga di mécanicien ñu jox la oto tabarakallahu nga yàq oto jàmbur am na ñoo xam ne oto day paan rek ñu ñëw taxaw bëgg luñ ca mos tax lu ne fu ne ñu làmb ko ba yàqal nit ki otoom loolu lépp ñàkk dëggu la loo mënul neel mënuma ko tabarakallahu loo mën nag fexeel ba ragal ci yàlla def ko na mu waree ba tax na kon képp koo xam ne jikko bii di dëggu mu ngi ci yow yàlla dana la sopp cofeel goo xam ne tabarakallahu dana la yéegal ca ñu baax ña mu am ndax ku fi nekk ab yonent ci dëggu nga jaaree ba doon ko ku fi nekk waliyu ci dëggu nga jaare ba doon ko ku fi nekk martyr ci dëggu nga jaare ba doon ko ku fi nekk nit ku baax di bokk ci saalixiin yi ci dëggu nga jaar ba doon ko mu tax yowmal qiyaam borom bi subhanahu wa taala dana wax ne hada yawmu yanfacu sadiqina sidquhum qaala allahu hada yawmu yanfacu sadiqina sidquhum te loolu la ñuy xaar mooy ëllëg yowmal qiyaam dëggu ga ñu lamboo woon suñ digganteeg suñu boroom ci mbooleem wàllu dund gi dëggu googu la yàlla di càmbar benn par benn ba lu ñuy may maqaama ëllëg suñu digganteeg suñu boroom ci dëggu googu lay jóge moo tax am na nitu yàlla tabarakallahu am na ñu ne Abdul Qadir Jilani la am ñu wax keneen
waaye ala kulli xaal am na nitu yàlla bu nga xam ne yaayam daf ko waxoon ne ko doom na nga dëggu ci lépp sa dund na nga fexe ba bu ci fen mukk ndax yutba'u almu'min ala alxilaali kulliha illa alkadib walxiyaana jullit yàlla mooñ na ko ci mën naa def bàkkaar bu ne wante yàlla mooñul jullit ci fen mooñu ko ci war kon nag doom na nga dëggu doonte dafa laaj nga joxe sa bakkan na nga dëggu doonte dafa laaj dëgg xañ la lu cher loo waroon a jot tabarakallahu na nga dëggu ndax yàlla moo bëgg dëgg xale bi di tukki bis ànd aki commerçant am ay addu kalpe yu leen kar ba ñu leen kare ñu visiter commerçant yi kenn ku ne laaj nanu la ba ñu la laajee loo yor da ngaa fen ndax bañ la visiter la ñu gis ca yow ëpp na la nga déclaré woon ñii fekk nañ ci ñoom 3 millions te nee neen 20 junni leen yor ñii fekk nañ ci ñoom 5 millions te nee neen 500,000 la ñu yor téeméeri junni ñu visiter leen ba ñu jeex nangu seen alal téye xale bi nag addu kalpe yi jàppoon nañ ne yorul dara ndax ak ndaweem moo tax jotuñu ko laaj kon moom donte mu ngi woon ak million ci poche am kenn laaju ko waaye mu taxaw rek tabarakallahu am benn waay buy kaf ak moom ñëw ne ko yow de sa gaa yi nga àndal yépp jël ne la ñu yor tabarakallahu di ko tooñ ne ko yow nag loo yor mu ne ko man de yor naa 1 million ci sama poche waa jëree ne ko xale bu toll ne yow daneen ko jox million mu ne ko wat naa ci yàlla ne li ma la wax mooy dëgg yor naa 1 million ci sama poche waa ji dugal loxoom ci poche bi génnee ko mu di 1 million mu ne ko ndaxam xale bi wax na dëgg de daal di jël xaalis bi indi ko ci chef bi jox ko ne ko xale bi de dama ko doon tooñ di ko laaj waaye moom de ñi mu àndal moo ci gën a dëggu ndax moom fenul dama ko laaj rek di ko tooñ ne ko yow day ñi nga àndal ñëpp laaj nañ leen tabarakallahu yow nag kenn jotu laa laaj waaw loo yor di ko tooñ xale bi ne ko yor naa 1 million nee na may kaf mu giñal ma daal di koy génnee teg jox ma chef de bande bi daal di woo xale bi ne ko tere koon nga bañoon a génnee sa xaalis bi fen ndax boo fenoon itam ñu gëm la ndax ñun ñëpp yaakaaruñu woon ne somme bi yor nga ko ci sa poche mu ne ko suma fenee yàlla génn ci man àdduna ak àllaaxira te sama ndey sax daf ma dénk ne ma doom na nga dëggu doonte da ngay ñàkk sa bakkan na nga dëggu doonte da ngay ñàkk sa alal na nga dëggu doonte da ngay ñàkk lu cher loo xam ne boo ko ñàkkee dana metti ci yow nee na ndax dëggu moom la yàlla bëgg dëgg itam la yàlla bëgg chef de bande bi daal di yuuxu daanu ci suuf ne bis ni ki tey bàyyi naa sama métier mu bon mi segam xale bi moo mën a jël àdduna teg ko ci ginnaaw loxoom jël yàlla dugal ci xolam ba mën a ñàkk alalam nangoo ñàkk bakkanam ngir dëggu te yàlla rek tax bis ni ki tey lii ma doon def bàyyi naa ko maa ngi tuub jëm ci sama borom ca la nu delloo ñee ñu jëloon seen alal ñoom ñëpp seen alal ñu continuer seen tukki ñoom band yooyu daal di tuub ñoom itam ànd ak seen chef bi tabarakallahu lu tax ndax martaba xale boobu nga xam ne
dégg na ndigalu yàlla ci dëggu, dégg ndigalu waajuram ci dëggu, ba dëggu incarné ko ci boppam. kon bu fekkoon dëgg dafay xañe wërsëg, tabaarakallahu, kon xale bi duñ ko delloo million bay delloo ñamu àndaloon seeni million. ñu toll ci jamono boo xamante ni nag tabaarakallahu ñu ngi imposé jikkoy politicien, te jikkoy politicien mooy fen ak wor, te ñaari jikko yooyu du jikko jullit. moo tax nitu yàlla ba wax ne politique ki koy def te yor jikko ja, laa wax, ki koy def te yor jikko ja fenkat lay nekk, muy kaaf ga te moo ca mujj. nee na itam kuy bàyyi julli lay doon, mooy taaga. ku yàlla rëbb lay doon, mooy laam nga. ku sori yàlla lay doon, mooy baaga. kon mbokk yi, dafa mel ni léegi nit ñi dañoo bàyyi daara ji jëm ci politique bi, bëgg a jël ab politicien boo xam ne fen ak wor mooy jikkoom, nga bëgg ko def sëriñ, bëgg ko def idole, bëgg ko def royukaay, tabaarakallahu, ba léeg-léeg sax nga koy jox maqaamay nitu yàlla yi, te moom lu mu mën a am ci fen la ko amee ak wor. tabaarakallahu, ku mel noonu suñu demee ba jamono ñu bëgg a wax ne mooy nitu yàlla, kon jaawale nañu nitu yàlla tabaarakallahu ak nitu shaytaane. moo tax mag ñi ne politique moom baa gi mooy bu'dun anillahi, laam gi mooy laanatullahi, taa gi mooy tarku salaati, kaaf gi mooy di alkadibu wal kufur. yàlla nañ ci yàlla musal. kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tabaarakallahu ci dëggu. ñuy ñaan yàlla nag, yàlla nañu yàlla wan dëgg te may ñu njàmbaar guñ ca toppee di ko def te dëggu ca. yàlla nañu yàlla wan tabaarakallahu neen, wan ñu ak mbon, may ñu njàmbaar guñ ko moytoo te dëggu itam ca moytu ga. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.